ay gor te mu jiwoon ko sunuy kilifa ay magam yim àndaloon war nañoo góorgóorlu ba am ngërëmam. ngërëmul sëñ Muntaxa de moom wóor na ma ne mooy ngërëmu képp ku fi mas a nekkal sëñ Tuubaa ku ñu war a sant la amul luñ ñu waxul ci réew mi. jërëjëf sëñ Touba jërëjëf xawma de waaye am na lu kenn amul xawma nu ñuy def nag ndax dinañ am jomu jariñoo ko ak ngor waaye am nañ lu kenn amul am nañ ku kenn amul. nun murit waruñoo tal kenn ku du sëñ Touba waruñoo tal dara lu du sëñ Touba dañu war a gën a góorgóorlu bennoo ànd ci lépp góorgóorlu dëggal sunu diggante ak sëñ Touba sunu njariñi tey ak ëllëg sëriñ bee ko yor nañu góorgóorlu nun murid yi war nañu gën a góorgóorlu ci sëñ bi war nañu gën a jàpp sëriñ bi war nañu gën a bennoo. ab murid war naa fonk mbokkum taalibeem lool ab murid war naa jàpp mbokkum taalibe lool lépp lu dox sa diggante ak sa mbokkum taalibe wóor na la ni seytaane la. kenn ku nekk ci ñun wóor na ma ni li dox sa diggante ak sa mbokkum taalibe boo bàyyi woon la nga jàpp sëñ Touba dara dox seen diggante na ko ne bàyyi li nga jàpp sëñ Touba bu ñu dara jaxase bu ñu àddina jaxase bu ñu politique jaxase bu ñu alal jaxase ndax dara jaru ko fi kenn képp lanu mbooloo mi yépp li ñuy bari bari kenn képp lanu te sëñ bi day weenam wii meew mi ciy génn neex na lool te lewet na lool te ween wi du murle te du weqe man de xawma ku ko fi bàyyi di nàmp ci leneen loolu lum lay jariñ tey ak ëllëg. yàlla na nu dajeek ndimbalu sëñ bi yàlla na nu gën a dajeek moom. man de wax dëgg yàlla dama santaat sëñ Touba rek ndax man alalu réew mi ñu bokk ñun ñépp ñuy wax ay scandale financier di wax xaalis wallahi al azim xaalis ñoruma. la ma tëg bët mooy gis-gis bi nga xam ne mooy doxin wi sama sang dox. réew mi nag lépp dañ ko war a góorgóorlu di ko jéem a teg ci yoon. lu ñuy def loo xam ne danga ko yor ñëpp bokk ko kenn ku ne war ngaa xam ne lii wàllu ku ne nga ca waaye bu loolu weesoo yéenewu ma kenn safaan yéenewu ma kenn lu bon barki Cheikhul Khadim waaye Serigne Touba di damaa gënal lépp dama ko tànn ci biir lépp mu gënal ma bàyyi lépp topp ko ma am ci sag bu rëy ndax man li ma xamoon ci Covid bi di ko wax bu sama sag nga doxe woon neneen ma am gàcce waaye mënumaa doon taalibe sëñ Touba gis ay tappale ak i pexe seytaane te sama sëriñ gisu ko waaye sant naa ko bu baax ba lay sa man de xawma kan waaye man sëriñ Muntaxa Mbàkke fu ma toll maa ngi koy sant fu ma toll rek maa ngi sant sëñ Muntaxa dama ko bëgg dama bëgg mu yàgg fi barke Cheikhul Khadim xilaaf ak sëñ Muntaxa gi bu ma sañoon ak ay yàgg ak ay ami ndam ak ay université bi dana ko ubbi dana defar Tuubaa ni mu ko bëggee raxasaat dëkk bi ba mu set mbooleem ñi fa ne te waruñu faa ne ñu génne leen ña fa ne di jaay lu bon ña fa ne di jëfe lu bon ay bandi ay salte ñépp ñu génne leen raxas dëkk bi ba mu set teg ko ci loxo sëñ Touba fu ndam ne ak nu mu fa mel ci lislaam rek wallahi yéene naa ko Cheikh Mouhamadou Mountakha maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér xam naa sama ñaanamul benn solo lu yéemee fi jaar lu yéeme ñaari at yi fin 2019 2020 2021
Sénégal war nañoo sant sëñ Mountakha de ba ci événement yii fi amoon coow lu bari lii keroog ba mu yónnee ñëpp dañoo daj jëfe ndigalam te looloo may réew mi jàmm. nañu fonk ki ñu am, nañ ko jàpp te bañ ko yemaleeg dara. sunu jàmm ci moom la ne, sunuy xéewal ci moom la ne, sunu ndimbal ci moom la ne, sunu tawféex ci moom la nekk. ay waay murid dinañu góorgóorlu, ay waay ki ñu am. yàlla rek moo nu mënoon a fàggul lu mel nii. àddina bii 2020 ñu ne benn événement moo dajale lu ëpp 5 millions de personnes muy màggalu Tuubaa. loolu rëy na de lu rëy la. jenn jàmbaar am fitu woo ak njabootam ne leen kaay leen, ñépp daje, kenn ragalul, kenn tiitul, kenn raful, ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee. bu nuy yaakaar nan yaakaar sëñ Tuubaa, bu nuy gëm nan gëm sëñ Tuubaa, bu ñuy wóolu nan wóolu sëñ Tuubaa, bu ñuy doyloo nañ doyloo sëñ Tuubaa, nan topp ci tànki sëriñ bi te bañ a jëm fenn. jéego boo seqi mooy sëñ bi rek war nga sa bopp tey ak ëllëg. waaw nan jëm ci moom rek te góorgóorlu, jéem a topp ndigal yi sunu kem kattan, jéem a bàyyi lim nuy tere sunu kem kattan. nun noo ëpp responsabilité ñépp nun waa kër sëñ Tuubaa, ndax yëfi ci sunu loxo la ne. sëriñ bee mujjee feeñ te boromam jébbal na ko lépp. kon ñun ñii di ak njabootam, ñun ñii di ko tuddoo, noo war a gën a góorgóorlu ñépp. waruñoo woyofal dara ci ndigalam yi, waruñoo ñeme dara ci tereem yi. ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. buñ ko mënoon a defee neneen lañ koy defee, waaye kàddu yi mënuñu ko woon a ñàkk génne mukk jëme ko ci sëriñ bii. jërëjëf.